ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen di gën a fës ci bopp xabaar yi dañ ko do rek Aliou Sall ak soxnaam si daat nañ leen placé garde à vue bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am nag ñoom ñooñu ñëpp daat nañ leen teg loxo ci enquête bi nga xamante ne rek moom la pôle judiciaire financière daal di def ci lu ñeel nag xaalis biñ ne dañ ko doon raxas mu ñeel xaalis bu setul seen garde à vue boobu le couple nag mi ngi daal di am nag ginnaaw bu parquet général bi daal di yeesalee yëfi ci ab rapport boo xamante ne mu ngi tukkee woon ci cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF mu nekk ay mouvement yi nga xamante ne rek dañ leen ci daal di suspecté ñoom ñaar ñooñu ñëpp ci ay transactions kii di Aliou Sall ak soxnaam si di Aïssata Sall ñoom ñooñu ñëpp nag nañ dañoo daal di laale rek ci yooyu le mbir jamono ju ñuy wax daal di nañ leen placé garde à vue ba tey nag ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek desandi ci mbiram ki nga xamante ne rek moom mooy Aliou Sall moomu nag nekkoon fi ancien maire bu Guédiawaye ak soxnaam si di Aïssata Sall daal dinañ leen placé garde à vue ca division d'investigation criminelle di dégg ñoom couple bi ak yeneen doomu aadama yoo xamante ne rek dañoo daal di taqee ci boobu les dossiers defeere nañ leen nañ sax bu ñu muytuwul dinañ leen defeere kon niki tey ci aljuma ci kanamu président bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financière bu Idrissa Diarra ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Seneweb ñoo ko daal di biral yëf yi nag mu ngi daal di am ginnaaw rek njaayum terrain boo xamante ne nañu société bi ñu dippee nag société civile immobilière moom moo ko daal di moom te Aliou Sall moo ko créé woon laata muy jógee ko ca bopp caisse de dépôt et de consignation ki fi nekkoon ancien maire dafa daal di associé ak société Sertem mi nga xamante ne rek Léopold Ngom moo ko jiite woon ngir nag développé bu baax projet immobilier bu mu amoon ñoom ñaari parti yooyu yëpp nag kenn ku ci nekk rek da nga daal di leboon financement banque ngir réaliser boobu les projets naam sax demande bi jotoon nañ ko approuvé waaye dañoo dem ba mu yàgg rek ñu daal di abandonné boobu les projets li ko waral mooy dañoo amoon jafe-jafe ci wàllum koppar am na benn terrain boo xamante ne rek ne nañu dañ koo daal di woon jaay nag ab commerçant boo xamante ne rek ma ngay wuyoo ci turu Lat Dieng moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi ko jaay woon du toll ci 150 millions de francs CFA mu ñeel koppar yi nga xamante ne rek moom moo jógee woon ci transaction yi ginnaaw bu ñu sutee nag banque bi nga xamante ne rek moo génne woon yooyu les koppar te soxnaam si nag di Aïssata Sall moom moo ko doon gérer mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy fësal leneen li nga xamante ne rek moom moo daal di yes nag mooy député bi di Papa Tahirou Sarr moom si jëmmi boppam rek xaw tuuti rek mu daal di bokk ci accident boo xamante ne rek bu metti la moom Tahirou Sarr moom moo daal di fësal nag yooyu les kaddu rek ci pasam ne na daal ni ki démb ci côté route à péage bi tuuti rek mu def accident boo xamante ne rek bu doy waar lay doon ci ab publication bu mu partagé ne na nag xaw na mbëkk benn camion boo xamante ne rek amutoon lampe amutoon signal yëf yi nag mi ngi xewee bi 23h jotee ci autoroute à péage bi ne na daal mbir mu nu mel war nañ ko génne ci réew mi ba mu set fi wecc mu nekk alerte boo xamante ne daat na koy def ci danger yi nga xamante ne rek moom la oto yi dawal ci tali yi wala sax oto yi daw te amul benn lumière ci guddi gi te la nekk mbir moo xamante ne rek way jëfandiku yi saa su nekk rek ñu nga yëy yàbbi di ci wax bés bu yàlla sàkk. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax crise bi am ca télévision Futurs Médias di TFM bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag ñaani animateur yi di Abba No Stress ak Pape Cheikh Diallo daat nañu jógee ko nag ca boobule bopp mankaan mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jotoon nañ leen ràññee bu baax ci télévision boobu nag di TFM jamono ji nag kenn gisatul leen li ko waral mooy réorganisation bi nga xamante ne ñu ngi koy def bu ñu sukkandikoo ci animateurs yi di Pape Cheikh Diallo ak Abba No Stress ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañ leen daal di écarté li ko waral nag ne nañ daal dañoo jàpp ne rek jafe-jafe yi ñu am ci wàllum koppar ak seen ba na ma daan doxeetu ko bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di biral kii di Pape Cheikh Diallo mi doon animé émission yi am solo nag dugal nañ ko ci ab frigo maanaam daal kenn woowatu ko defatul ko bu ñu sukkandikoo ci ay déclaration nag directeur des programmes di Bouba Ndour moom si jëmi boppam rek dafa sàkk woon mu daal di koy présenter explication yu leer ci ginnaaw bu mu demee woon ca diwaan bu États-Unis mu nekk situation boo xamante ne rek bu nu mel nag la Abba No Stress daal di dund mu mel ni rek ñoom ñaar ñooñu ñoo niroo li nga xamante ne rek moom mooy problème nekk kàddu yi nga xamante ne rek tey jii mën nañoo jàpp ne rek moo tax nag ñu daal di raat ca boobule bërëbu tasukaay xabaar di télévision Futurs Médias ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi ci rapportu CENTIF collectif avocat yu la Madiambal Diagne
daat nañ dénoncé nag perquisition politique ak incarcération bi nga xamante ne def nañ ko soxnaam si ak ñaari doomam yi. bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy layal ne nañ daal yëf yi du lenn rek lu dul nag politique moom moo ko daal di wundu ndax journaliste bi nag li mu jege woon Macky Sall rek loolu moo tax te dafa bañoon mandat bi dalee jugé abusif loolu nag moo ko motivé tey jii sax wala sax moom moo waral nag ñu daal di koy làq jant bi ba noppi nag daal di koy dàq mu génn bit réew mi di ay kat bi nga xamante ne rek avocat yi loolu lañ gis ne nañ daal dañoo bëgg a làq jant bi Madiambal Diagne waaye waxi politique képp dong rek lañ fi daal di wax. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci courant bu cher bi nga xamante ne rek moom moo lëmbee nag réew mi wërngal këpp collectif non lank daat nañu gisante ak directeur général bu Senelec ak syndicat yi ngir waxtaan ci situation réew bi ñoom ñooñu nag daal dinañ leen convoqué ni ki fukki fan ak ñeent ci weeru octobre bi ki leen convoqué di PCA Habib Sy ci réunion bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko def ci compte Woyofal yi ñoom collectif bi nag ñu ngi daal di rafetlu rek ouverture yi ak li nga xamante ne rek moom mooy war a tukkee ci boobule réunion moo waraloon nag ñoom ñooñu doon sàkku rek ñu daal di leen woon ndaxte courant gi nag daal dinay cher ba yegg ci lool. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay signé nag ab décret boo xamante ne rek fixé nag koppar yi ñu war a fay nag indemnité mensuelle ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci collectivité territoriales yi ñu ngi leen fixé salaire bu toll ci 80 000 francs CFA. mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy fësal leneen li nga xamante ne moom la ñu fësal nag mooy guerre Israël Palestine réew bu Sénégal nag daal dinay am mbégte nag bu baax ngir ñu dakkal yooyu les guerres ginnaaw médiation internationale bi nga xamante ne def nañ ko ci ak régional moom état bu Sénégal ma ngay sàkku nag ñu respecté engagement yi bu ko defee rek ñu soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñoo waa Palestine xool naka la ñuy def nag ba guerre bi daal di jeex tàkk jàmm dellusiwaat foofu noonu di ay kat yi nga xamante ne rek njiitum réew mi jot na ko yëngal. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy wax rek ci faju gi bilan fièvre vallée du Rif nag daal dinay jur fukki nit ak juróom-ñaar ci ñàkk seen bakkan 119 cas confirmé fii ci réew bu Sénégal mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ma nga xewee ci région bu Louga jot nañoo enregistré ñaari doomu aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi ñu dippee maladie de fièvre de la vallée ñu dippee ko nag Rif mu nekk xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am naneen li nga xamante ne rek la ñuy àddu wax ci nag mooy foofa ca pencum ndaw réew mi ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy député yi ñu fa teewal askan wi daal nañ leen convoqué nag ab séance plénière niki talaata fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum 2025 bu 11h jotee mu nekk convocation bi nga xamante ne rek daal di nañu koy biral ngir nag ñoom député yooyu ñu mën a dem wuy ji ca. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañu koy daal di jeexalee ak mbër mi di Balla Gaye 2 ak soxnaam si di Boury ndax ñoom ñaar dañoo tàqalikoo ginnaaw fukki at ak juróom yi nga xamante ne rek jot nañ ko sëy mu nekk kàddu yi nga xamante ne wala laaj bi nga xamante ne rek ñu ci bëri samp nañu ko ñu gis nag ay rumeur ci réseau yi di wax ne rek kii di Balla Gaye ak jabaram bi di Boury Bathily dañoo daal di tàqalikoo ginnaaw fukki at ak juróom yi nga xamante ne rek jot nañ ko sëy jamono ji ñuy wax nag ñoom ñaar ñooñu kenn amul ku ci yey yàbbi ca waaye daal li leex ba leer rek mooy kii di Boury Bathily ay jegeñaaleem ak ay xaritam ñu ngi koy soutenir nag ci plateforme yi fu ci mel ni TikTok beeg Facebook ak feneen ñoom ñëpp rek ñu ngi ko koy jàppale di ko soutenir mu mel ni rek ñoom ñaar seen tàqalikoo li ko waral du lenn rek lu dul daal ne nañu kii di Balla Gaye dafa takk ab ñaare loolu waral nag tas bi daal di am ginnaaw fukki at ak juróom yi nga xamante ne rek jot na ko sëy ak kii di Boury Bathily jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yenn xibaar